Decotex Touba boutique waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké ñu ngi nekk fii ci Touba marché Ocass di jaay ay mbasin yu rafet ay jesner ay brodé perlage ay brodé pire yéen njàng ji wala jéeg gi nga xam ne da ngeen a bëgg a sanche ci màggal Touba bi daw leen gaaw ba fii ci Decotex Touba. naka màggal gi yéen a ngi koy waaj. ñu ngi waaj bu baax a baax tey. la laaj ci place bi lan nga ci wax ak ñu ngay woo. waaw place baa ngi nii place mode la place tiise boo bëgg am na jesner am na perlage am na port am na may lu suñu rafet boo bëgg rek na ngi plat bi nag moo ngi xëy lu yomb la ku bëgg rek na ñëw fi jaay moo ngi marché Ocass Touba marché Ocass en face kër Massamba ku si bëgg a jot nag ci numéro yi ngay woote 77 396 29 67 boo ñëwee loo bëgg rek am na kon tisi bi waay bëgg rek am na waaw tisi bi waay bëgg rek boo ñëwee boo contacté si numéro rek bu soobee yàlla dana defal li nga bëgg incha allah fii mooy Touba tisi waaw kon ku bëgg tisi yi xeere rek ñëw waaw ku bëgg tisi yi rafet te baax rek ñëw fi